نبى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager ngeen jëf. نبى إبليس في بحر ما ينبع. حمدي وشكري لمن كل بسارة الله ردا دون سخط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة الله ردا دون سخط عند سرسارة. asalaamaaleykum yéen mbokki julit yi yéen mbokki taalibe yi su ngeen déggee sunu kaddu ngeen xam ni ñi ngi waajal bis bu rëy bis bu mag bis boobu nag ñan ñoo koy amal njabootuk Serigne Mbacke Fall ab xalifaam nekk nii ci sunu ginnaaw muy Serigne Moustapha Fall ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke mi fi nekkal Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul waaye ci kilifteefuk Serigne Mbacke Anta Niang mi fi nekkal Mame Thierno Ibra Fati ci woote boobu nag ñu toog nii ak Serigne Moustapha Fall mi xalifa bi bis boobu nag war a am le 26 ndagam soom na yàlla danañ déglu kaddu yi Cheikh Moustapha Fall déglu kaddu yi Serigne Modou Fall déglu kaddu yi Soxna Ndeye Fall kon mbokki julit yi mbokki taalibe yi bu ngi gisee jotaay bi yanj bi ngeen xam ni bis bu mag boobu la ñuy waajal insha allahu rabbi kon su ko defee ñu teewlu kaddu yi bàyyi ko ci mbokk yooyu jëm si ci mbokki taalibe yi. mbokki julli yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu kàddu fekk leen si jàmm ñoo ngi dëgmal bis bu mag di bisub sant di bisub ñaan di bisub màggal bu ñuy defal suñu wayjur Serigne Mbacke Fall ci ndigalul Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang mi fi toogal jotaayu Mame Thierno mu jëlee ndigal ci Serigne Mouhamadou Mountakha waaye mu joxaat ndigal Serigne Mame Thierno Mbacke suñ Mame Thierno joxaat ndigal suñu wayjur suñu xalifa maam sëñ Modou Fall Marema di Baye Ibrahima Fall mu jox ndigal suñu xalifa di sëñ Moustapha Fall di xalifa Serigne Mbacke Fall muy bis boo xamante ni bis bu ndigal la di bisub ñaan di bisub sant bu ñu amal chaque at fële ca Touba Néma ba arrondissement Touba Kouta Serigne bi nag daan ko def ci ndigalul Serigne Saliou Mbacke joxoon ko ndigal mu def bis bi commencé ko ca Mbour bis bi la ko sabab xam naa yooyu yëpp sëñ Moustapha dana ci ñëw sëñ baa ngi ko dooree ca Mbour defe naa ne lam fa nag wam fa njëkk di def ca bis ba Serigne Saliou moo ko jox kon muy di bisum ndigal sëñ bi nag daana ko def waaye depuis 2021 ba tey bis bi defuñu ko waaye daaw suñu borom dogal mu amoon yéene lool ci yëkkatiwaat bis bi far yàlla def la gën moom ko ren nag bis bi ñu jàpp ko le 26 février 2025 mu tombanteeg mercredi fële ca Touba Néma ba sëriñ bi sëñ Moustapha jox ñu ndigal ne nañu waajal bis bi taxawu ko na ko sëñ bi daan defee yéene ja ak lépp lu mu ca daan def su ko defee ñun ñiy doomam ak njaboot yi ak sët yi ak mbooleem mbokki julli di ñu maasandoo ko taxawu nam ko daan defee bis bi nag dañ li ci am soppeeku mooy dañ ko si ñaanalaale mu nekk bisub sant ak bisub ñaan bu ñuy defal suñu waajur wa Serigne Mbacke Fall bis la bu mu daan def ci ndigalu Serigne Saliou waaye ren ñun ñoo koy def njaboot gi yàlla dogal fekk wu ko fi muy première édition boo xamante ni wuute na ko ci ginnaawam la sëñ Moustapha taxawu ko di ko def kon bis bi ñoo ngi ci woo mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di ci woo njaboot gépp mbokki taalibe yëpp rawatina daayira bi nga xamante ni moo nekk foofu ca Touba Néma ba di daayira Matlaboul Fawzayni sëñ bi tuddee woon leen daayiratu Matlaboul Fawzayni Touba Néma ba mbooleem dëkk yooyu yëpp yu ci mel ne Daaru Salaam yi ñoo ngi leen ci woo ak Bani ak Suurul ak Passy ak Sokone ak mbooleem Misra ak mbooleem dëkk yi wër foofu fépp ñombaatu gépp sëriñ bi tamit ne moo ngi ciy woo mbooleem fi mu askanoo ci askanu maam Modou Fall ak mbooleem famille Fallen bépp mbooleem ko askanoo ci maam Modou Fall sëriñ bi moo ngi la ci woo di ci woo waa Ndande Fall waa Diop waa Caxaw Mérina ak dëkk bi nga xamante ni mooy dëkku cosaan ba di
Caari Mbay dëkk Maam Modou Fall sëriñ bi nee na moo ngi leen ci woo di ci woo mbooleem kajoor yëpp ak mbooleem bawal yëpp waaye mi ngi ci woo waa njombaatu gépp bis ma nag buñ ca demee ba ca àgg ca incha allah rabbi am na ñoo xamante ni sëñ bi waxoon na ñu yëgal leen ko mooy ñu si jiital ki nga xamante ni moo di monsieur le maire Pape Sidi Dianko moom la ñu tuddee bis bi tarian yi ci la bokk ak ki nga xamante ni moom moo di madame le maire soxna Khady Diame soxna Roqi Diame ak ki nga xamante ni moom moo di Boubacar Sarr nekk coordonnateur Pastef foofa ca Néema Nding ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Fatou Fall foofa ca Kaolack Adja Fatou Fall foofa ca Kaolack sëriñ bi nee na ñoom la ñu tuddee bis bi di leen ko yëgal di sàkku seenu teewaay ñi nga xamante ni nag am na ay invité d'honneur sëriñ bi nee na ki ci jiitu mooy sëriñ Saliou Mbacke Nooru Nasar moom sëriñ Cheikh Gaawaan moom sëriñ Cheikh Absa waaye nee na mi ngi koy yëgal ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Fall Caari Mbay nga xam ne doom la ci kër gi moom it ci invité d'honneur yi la bokk ki nga xamante ni moo di Serigne Matar Ñang Njaxat Xelkoom Serigne bi nee na tamit moom it ci invité d'honneur yi la bokk ndax wóllëreewu sëñ bi la woon daan ñëw foofa ca tool ya di ko fa fekk ba ni fi sëñ bi jógee tamit noonu la daan ñëwee noonu lay ñëwee ba tey ca tool ya di ànd ak ñun liggéey bi waaye ki nga xamante ni moo di Serigne Abdoulahat Diop ambassadeur Serigne Saliou moom it ci invité d'honneur yi ci la bokk waaye ki nga xamante moo di Serigne Khadim Fall te xalifa Serigne Bada Fall moom it ci invité d'honneur yi ci la bokk waaye ki nga xamante ni moom it ci invité d'honneur yi ci la bokk kon su ko defee kon ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoom la ñu jagleel bis bi ñooy ay invité kon buñ demee ba àgg ca bis ba ñoo ngi ñaan ci ndigalug ci ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacke ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu man soxna Ndeye Fall Ndeye Aïssa maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen yëgal suñ bisu waajur wi nga xam ne amuñu ko dul moom di sëñ Mbacke Fall muy bis bu mu jotoon ci ndigal sëñ Saliou Mbacke joxoon ko ci ndigal mu commencé woon ko sa Mbuur mu ko commencé ca Mbuur sëñ Saliou jox ko ci ndigal mu yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Néema Ba arrondissement Toubacouta bis boobu nag moom lañu fas yéenee sëñ Mbacke Fall nekkatu fi xalifaam bi fi nekk ñu ànd koog moom di ci woo suñ mbokki jigéen yëpp di ci woo képp ku askanoo ci paaleen maam Cheikh Ibrahima Fall ak noo ca bokkee rek ñoo ngi la ciy woo di ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw di ci woo askanu Ndand Fall askanu Njabi askanu Ndar Fall di ci woo waa Ndar di ci woo mbokku jullit yëpp mbokku taalibe yëpp di ci woo Kajoor waa Kajoor di ci woo Bawol di ci woo mbokk Daar Musti bawuñu kenn surtout waa Daar Musti nga xam ne sëñ Mbacke Fall moom foofu la doon liggéey ci maam Thierno foofu lañ ko joxoon ndigal pour mu liggéeyal maam Thierno ñoom tamit ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax kenn demul ñu des di woo suñ mbokki Kajoor yëpp daal foofu waa Kajoor nekk ñu ngi lay woo bawuñu kenn di ñaan nag yàlla bis ba ñu eggal lañ coog jaam ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin auzu billahi mina seytaani rajim wa in a'uuzu bika wa suriyatiha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasati sayaatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli alal mawsuuf bil karamil juudi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi salaa salaam di sant Serigne Touba di wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen yëgal bis bu màgg bis bu rëy bis boo xamante ni bisu faju aajo la muy bis boo xamante ni
suñu waajur wa sëriñ Mbacke Fall moo ko doon def ci ndigalu sëriñ Saliou ak ci ndigalu xalifa maam Thierno Ibra Faty ak ci ndigalu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke moom Cheikh Modou Awa Balla suñ borom dogal nag ren jii mooy at mu njëkk moo xamante ni fekkiwu ko bis bi nag doon bis boo xamante bisum digal la bu ko sëriñ Saliou joxoon mu commencé woon ko fa Mbour ba mu ko commencé fa Mbour nag ba sëñ bi jox ko ndigal mu sant daaray Touba Neema sëñ bi jox ko ndigal ni ko bis bi nag na ko yóbbu foofa ba mu ko yóbboo foofe nag ñu ànd ko mbokki taal bi waa daayira Matlaboul Fawzayni ba nga xamante moom la njëkk a sos ca Saalum ñu ànd nekk ca bis ba bañ ca nekkee ba daaw suñ borom dogal mu amoon yéene ñu defaat bis bi ndax bis bi daa amoon ay jamono ñu amoon ci ab néggandiku ba mu ci amee yéene nag suñ borom dogal nag ñëw nag def la ko soob ci moom suñ borom dogal ren jii nag ñun njaboot ga ñu fas yéene koo taxaw ma ànd ko ak njaboot gi ak mbokki taal bi yëpp fas yéene maanaam bis bi ñu def ko na nga xamante ni maanaam noonu la ko sëriñ bi bëggee bis bi nag bisub ñaan la bisub sant la cant gi sax moo jiitu ñaan gi ñëw topp ci ñaan gi mooy lan comme moom bis bi sëñ Saliou da koo joxoon mu doon ko ci sant di ci santale yàlla sëriñ Touba di ci santale sëriñ Touba sëriñ Saliou suñ borom dogal bis bi moom mu wàcc liggéey sëñ bi jox ñu ndigal ni bis bi nañ ko boole ak bisam moom muy bisam ñu ko ciy ñaanal ñu fas yéene buñ xëyee ca bis ba fas yéenee jàng alxuraan def ay astaghfirullah ay salaatu ala nabi ak tudd yàlla ngir ñaanal ko ak way daw li nga xamante ne jiitu na ko ginnaaw bañ ca jiitalee Serigne Touba ca ñaan googee ñu ànd ko bokki taalibe yëpp ak waa gox ba yëpp di sant nag bu baax a baax ni bis bii bis la boo xamante ne ku ko xam ku ne boo ko déggee war nga koo teewee ndax bis la boo xamante ne ki ko daan def fajkatu aaja la woon te liggéeykat la woon boo xamante ne fa góor yàlla yi jaaroon di liggéey ba am ndigalu suñu borom foofee kët fa la jaar ba am ndigalu suñu borom kon nag bisam munta ñàkk lii nga xamante ni moo topp ci ginnaawam itam da koy topp itam maanaam ba bis penc ba rek muy lan ak cant ak def lu baax loolu yi nga xamante nag moom lañ fi bàyyal ma ànd ko ak njaboot gi fas yéene cee dox ba bañ koy fekki incha allah rabbi ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba day képp koo xamante ne teew nga ca bis ba suñ borom fay say aajo àdduna ak àllaaxira ñi ngi woo nag ñëpp nag bàyyiwuñu kenn mbokki taalibe yi bàyyiwuñu kenn rawatina nag waa Gambi ñi ngi woo daayira Nuuru Daarayni Gambi di woo daayira Maam Jaara Gambi ñu ñëw fekk si waa daayira Matlaboul Fawzayni bi nga xamante ne ñoo nekk foofii ci Neema Ba ñu ànd liggéey bi liggéey ko ni nga xamante ne maanaam noonu la ko sëriñ bi bëggee ñu liggéey ko ne kawe njort dëkk ba nag ñi ngi woo bokki taalibe yi lépp loo xamante ne bëgguñu ko Touba bëgguñu ko Daaru Musti bëgguñu ko foofee nañ fa ñëw akub yar ak i teggin ñëw fa akub taalibe akub yiw ñu ànd màggal bis ba liggéey ko nañ ko war a liggéeyee sante ko nañ ko war a sante ànd ak la nga xamante ni maanaam moo dib yar ak i teggin sëriñ bi nag dafa nekkoon jëmm joo xamante ni ma ko waxee sànq dafa liggéeyal yàlla ba am ngërëmul yàlla ndax Daaru Musti day ba nga xamante ni ku baax ki dem na fa dafa liggéey man mii nga xamante ni maa di taawam day ba ma sëñ Moussa sa jël see ci biir kër gi yóbbu ma ba ma àggee la ma sëñ bi wax mooy lenn boo góorgóorloo fii de di nga fi am lu baax ndax sa baay de bi mu fi ñëwee di fi liggéey dañ ne maam Cheikh Ibra Fall moo ñëwaat jamono kooku nag képp koo xamante ne day sa waajur taxawu la ak taxawu njabootam teg la ci yoon woowu ba ci ñii nga xamante ne mooy ñoom commencé ci Abdoulaat Fall ak sëñ Fallou ñoom ak Abdou Khoudoss ak ba ci Moudou Fall mii ba ci ñi gën a ndaw mu yëkkati leen jox leen Serigne Saliou nga xamante ne daaray Xelkom fa lañ nekkoon ba Serigne Saliou wàccu liggéey ñoom ñii ca daara ja leen fekk nga xamante ne wàccu sëñ Saliou ginnaaw bi lañ jóge ca daara ja kon kooku wàccoon naa ko njabootam ñun nag ñun ñoo ci des nañ góorgóorlu tegu ci saatal mu sàqi moo nosu nekk benn te fas yéene doon ay taalibe doon ay jullit doon ñoo xamante ne ñu jàppoo lañ te nekk benn te góorgóorlu ngir yàlla ak yonent bi ak jëmi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra lii nga xamante ne nag mooy bis bi nag moom amuñu lu dul moom amuñu lu ko gën a rëy nag bis la boo xamante ni moo gën a rëy ci bis yi nga xamante ne moom lañ am ñun ci suñ biir ñu ngi woo waa Paaleen gi yëpp ak fu ci nit bokkee li commencé Njabi ba Kajoor ba Mbawoor ñëpp ñi ngi leen di woo ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñeen Bawal bàyyiwuñu kenn ñi nga xamante ne itam ñoom lañ séqal diine ji muy këri diine yi li commencé Tiwaawoon jàpp Laayeen jàpp Ñaseen jàpp Ceneba ñu bokk ak ñoom diine ji ñëpp fi waaye nekk ña nga leen di woo di ko yëgal xalifa ba di ko woo di ko yëgal mboolem jullit ñëpp mboolem taalib yëpp képp kuy ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ñu ngi lay woo ci bis bii ndax bis bi kat fonk nañ ko réy na ci ñun lool te amuñu lu dul moom te bëgg nañ ko ñu ko fonkale asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taaliba yi woote baa ngoog bis mag baa ngoog dégg ngeen njaboot gi nin ko wootee
muy bisub Serigne Mbacke Fall moo ko daan defal boppam sunu borom dogal nag ñëw ak coobare ci moom yal na yàlla yokk ay leeram te yàggal fi njaboot gi ci barke si Amadou Bamba bis bi nag war a tombeek le 26 février 2025 ci Touba Néba arrondissement Toubacouta kon mbokki julit yi mbokki taalibe yi programme ba nii lay demee bu ñu demee ci bis ba incha allahu rabbi tewen talaata ja di le 25 dana am ngontum Maam Seera Fall kan moo koy taxawee Serigne Massayer Sylla mooy taxawee ngontum Maam Seera Fall moomu bu ñu demee ci bis ba nag danañ xëy jàng alxuraan ak xasida ba 2 heures ñu def berne dellu dallu ba takkusaan ñu def selma officiel guddi gi Serigne Modou Mamou Amar moo koy waxtaan ak Serigne Mame Modou Fall ak Serigne Cheikh Mbaye Dieng jàngkootu xasida bu mag bi kon mbokki julit yi mbokki taalibe yi ñi ngi woo mboolem njabootu Serigne Touba gépp ñi ngi woo mboolem taalibe Serigne Touba yëpp moo ngi woo mboolem seexi Serigne Touba yëpp ñi ngi woo mboolem juliti Serigne Touba yëpp ci bisub jàmbaar jooju muy Serigne Mbacke Fall moo tax ma ne bismillahi rabbana ighfir lana sulubana man Ousmane tàmbaleetina tey tagg Serigne Mbacke Fall waa faa leen gi mu askanoo yàgg na noo rëyum danoo te koo ci gis boo ko ronoo mu mel ni Serigne Mbacke Fall kuy woy woyal ko yàlla may mu may la ca lam ko may tabb yéen moo jara way jàmbaar jaari Serigne Mbacke Fall sa waay du ñëwee waayi keneen sa waay du xàcc jëm feneen deesu la gëm di gëm keneen Serigne Mbacke si dina doon xar bi kon mbokki julit yi mbokki taalibe yi rendez-vous baa ngi noonu le 26 nagam soom na yàlla kon ñu tàllal loxo yi Serigne bi def ñaan إن الذين إلى سرسار قد خسدوا زيارة الفارخ فارخ دارين يوسارا زيارة الفارخ فارخ دارين يوسارا نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot fàtte aimer partager. عني نفى إبليس